daf ci am solo ak it ku ci man am loo tane sa mbokk lum tuuti wax ndeysaan bul ko xeeb loolu tax yonent bi bu koor gi jeex moo taxawal nag zakatul fitr da koy tuddee murum koor ndax mën naa lijjanti ndogu waaye korité moom imam rafetul wala dina dis ci man lool ma ñëw taxaw ba tukar imam puy nit dafa am lu ko yàlla bindee dafa am lu yomb am lu yombul dëgg la te bu fekkee korité dafa jot ma am doom samay doom mënu ma leen di bàyyi ci kër gi ñëw kër imam puy wala ma gàddu leen indi kër imam puy te yooyu yëpp dafa nekk ci biir société bi dëgg la waxta yonent bi ca boo demee farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri toxoratan li saimi min allaxwi wa rafas wa tu'matan lil masakin la yonent bi wax dëgg la yonent bi dafa farataal zakatu murum koor lañ koy wax murum koor waaye nee na ngir lan toxoratan li saim yow mi woor te nit batul imam mën naa am nga wax lu jaaduwul wala nga def lu jaaduwul ay tâche tilimal sa koor dëgg la yonent bi ne soo génnee murum koor mu nettoyé tâche yooyu nga tilimaloon sa koor yi da koy nettoyé dëgg la ak ban wa tu'matan lil masakin sa mbokkom jullit mi loxoom jotut gannaaw imam nga jox ko dëgg la nga jox ko mu nettoyé sa koor ba pare nga leel sa mbokkum jullit imam moo xam ne amuloon añu koor yonent bi ne man adaha qabla salati fa innaha zakatun maqbula dëgg la wa man adaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat li mu bëgg mooy boo balaa nga koy joxe balaa ñuy julli ji na nga ko joxe ñu ne non par tey bés ni tey imam tey nit mën na ko génnee tey ci ngoon joxe ko suba mën nga ko joxe parce que ki nga koy jox nu mu ko gën a teel a jotee ndax jekku préparation su waree jënd yére mu jëndal doom su waree jënd dàll mu jëndal dàllam noo ko war a mën a teel a joxe imam nga joxe ko 2 jours 1 jour wala 2 jours avant yonent bi nee na li am solo mooy fexeel ba joxe ko avant ñu julli ji ndax imam ma jot ko su may julli ji ma xam ne maa ngi julli teewlu comme ñëpp su julli gi jeexee su ma dellu sama kër am naa sama aj léegi nag ñaata la ñuy génne ñu ne mooy saa moddu mooy saa bu ñu ko calculer day nekk 2 kilos 500 2 kilos 500 ci ceeb bi gën a digg doomu bi Sénégal yi lekk maanaam dañ koy estimé ci nit ñi li nga xamante ne moom la ni bi gën a digg doomu ci bi nit ñi lekk moom ngay benn bopp 2 kilos 500 benn bopp 2 kilos 500 borom kër gi da koy génneel boppam génneel ko jabotam génneel ko famille yëpp maanaam ñi mu war a dundal yëpp da leen di koy génneel ñu war a dundal waaw est-ce que nag dañ koy génnee ci dugub wala ci ceeb wala ci xaalis foofu am na wax kon imam 2 kilos 100 à peu près par exemple am na yenn ceeb yoo xamante ni seen kilos yi peut-être ay 350 léegi bu ñu ko jëlee 350 fois 2 muy 700 plus genn wàll gi donc kon 1000 francs c'est bon 1000 francs baax na waaw parce que mu yombal ni ñuy dañ lee bu mu ko manqué mais su ko ëppee baax na bu mu ko manqué mais su ëppee baax na kon ku génne 1000 francs loolu correct na baax na 1000 francs baax na parce que ça dépend ci ceeb bi kilo bi ñaata la parce que boo jëlee genn wàll kilo parce que 350 divisé par 2 da ngay am n'est-ce pas 100 ñaata 175 waaw donc 700 bu fekkee 175 muy 875 ma presque 1000 francs baax na voilà 1000 francs baax na 1000 francs baax na 1000 francs baax na bu la neexee génnee ko ceeb yow de saaba yi ceeb lay daan génnee maye saaba yi amuñu woon xaalis saaba yi amuñu woon liquidité dënd ndox ñoom dañ doon génne li doon dundee lañ daan dundee lañ daan génnee essence la daan doon essence loolu lañ daan génnee ñoom mais buñu demee ba xaalis am parce que bu njëkk ma sax imaam loolu amoon na man dama tax bi nekkee tout temps pël yi daan ñëw sunu kii doon jóge kii bu daan soxla par exemple ñoom wala dugub ñoom bu daan soxla ceeb ñoom soow lañu indi merci bu indee soow ñu leen ceeb bu njëkk avant xaalis di am imaam àdduna bi business bi loolu demee woon mooy trop voilà léegi nag comme que sahaaba yi ca lañ nekkoon amuñu woon xaalis buñu demee nag ba àdduna avancé imaam ba li ma jaaxal dañoo d'accord lépp développé mais islam daal imaam fa mu toogoon rek lay toog ñu ne du développé déedéet am na yoo xam ne du changé mais am na yoo xam ne imam mën nay changé kon mën nga xam numéro koo xam ne ki nga ko war a jox supposons ma xam ni oustaz laa ko war a jox bokk na si ñi ko war a jox ma am ñetti doom ak sama bopp muy ñeent ma jël 4000 wee foo ko waaw oui et puis jox ma xaalis bi boobu gën a arrangé imam parce que ñu bëri da nga leen koy jox dañ koy jaay imam ceeb xaalis du sol daal di ceeb wala daal di dugub da nga koy jox xaalis mu jëndal njabootam jënd ceeb jënd soble comme ni ma ko waxee woon imam kon joxe xaalis bi nañ jàpp ne amul benn problème et puis nag du xëccoo du werante du reyante comme ñenn ñi dañ ci tar imam tar ci maam kañ nga war a génne dañ koy génne avant ngay julli ji avant ngay julli yonent bi ne avant ngay julli ji benn fan avant wala 2 jours avant comme instant bi parce que kooko jox mën na préparer ko heure bi bu ko mën a génne sa ko jekku
man nga koy joxe mais imam kan moo ko jekku yonent bi daf ne soo amee sa añu tey ak sa añu suba la ca des génne ko zakatul fitri am nga sa añu tey ak sa añu suba kon tekkiwul ne da ngay bari le da koy génne ndeysaan am nga añu tey ak añu suba am nga añu tey ak añu korité imam la ca des génne ko zakatul fitri parce que yaa ko tere ki amul añ kon loolu la imam nañ ko fexe di ko mais imam ki juddoogul moom kenn du génne asaka ki juddoogul kenn génnewu ko dañ am na ñuy wax ne jigéen ji ëmb ba taxaw waaw loolu yëpp imam xam nga lan yokku yiw la yokku yiw rek la lu mu gën a baaxee rek la mais amul benn problème bu ci nekk maintenant ñi nga war a dundal ñoom ngay génneel asaka mburum koor mën nañ ko natt ci 1000 francs par tête te mën a génn même 3 jours avant oui 3 jours avant kon yéen ñuy déglu donc Issa tënk na leen ko ku ne na xool njaboot gi nu mu toll ngeen génne ko imam ñen lañ ko war jox waaw mooy ki nga xam ne moom yow da nga am aju tey ak bu suba sa dëkkandoor bi amul tey suba waaw nga jox ko kon ku ko génne jarul sori imam koñ bi rek imam Maty Ndoye nee na maanaam soxna yi liggéey kër ga maanaam les femmes de ménage mooy jànq yi ne ci kër les femmes de ménage bu fekkee da nga leen di fay salaire waaw bu la neexee boo leen génnee lu baax la mais waru la parce que yaa ngi leen di fay salaire boo ko defee nag lu baax la mais waru la parce que waroo leen dundal waaw waroo wax maanaam seen relation da nga koy fay employeur voilà da nga koy fay moom la génneel boppam wala yow boo ko génnee lu baax imam c'est vrai imam ko dëgg de parce que soo duggee ci logique boobu waaw kon Pape Alé Niang moo génne moo war a génneel yëpp fii ñëpp boo ñu war a génneel borom koor ko dëgg de oui d'accord te boobaa day métti moom de day métti kay comme que da ngeen waxtaan jànqale da nga koy fay boo ko mënee def rek lu baax la ok lu baax du doy mais nag waru la daal en tout cas Dramé Babacar nan ko yónnee xaalis bi moom oui waaw waaw macha allah donc kon nous on ne cherche pas la lan voilà la nourriture on cherche à ce mam nee na ñun fii gars yi ñoom li ñuy lijjante mooy dañu sol ak ay voilà nee na yow yaa ngi lijjanti par exemple islam mi ngi sóor nit ñi de sant waaw li ñu lekk waaw bañ taalal loxo mais ñun suñu problème mooy li ñu sol waaw en tout cas boo ko mënee li ngay sol dara newu ci waaye balaa ngay sol imam solal biir yi ba fees maanaam balaa ci biti sol waaw na biir yi fees loolu jaadu waaw waaye di jël gañe la boo xamante ni déet parce que dañuy wax ne luqmatun fi batnil jaa'i bay xayrun min binaa'i alfi jaami' dañ koy wax xam nga sol ponkalum dara imam di tërëri te sa dëkkandoo génnee wumurum koor imam loolu lu ko jëriñ ndeysaan amul jëriñ kon mën nga génne sa murum koor supposons Birame Pouye war a am suppose je donne un exemple war a génneel ñeenti nit ak boppam muy juróom waaw ma yónnee Oustaz 5000 donc kon sama murum koor féete na boor mais am na ñeneen ñoo xamante ni ay borom kër na mais mënuñu ko waaw mën naa leen dimbali jox leen dara pour ñoom ñu génne waaw imam xam nga dañ ne le murum koor mais waroo ci yem ki am dëgg imam génnee murum koor kooku yem loo woo ko ci war ngay génnee murum koor mais def yeneen dimbal imam encore waaw parce que dimbal du doy imam te loo def ci lu baax imam wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa a'zama ajran la wax imam imam kii muy laaj mu ne Oustaz une femme qui travaille et a un salaire peut se payer lui elle-même le mudum koor maanaam ndaw si mi ngi ci suufu borom këram maanaam ndaw si di liggéey am salaire am waaye borom këram moo koy dundal est-ce que ndaw si mën na wax rek bon am naa salaire maay dundal sa mudum koor wala en tout cas borom kër gi de la war ok dundal sa soxla yow la war génneel sa murum koor yow la war